حي على الفلاح حي على وأصلي وأسلم على رسول الله نبينا محمد ومن والاه أما بعد mbokki jullit yi diine jii di lislaam diine la yoo xam ne saa yoo xamee ne bëgg nañ dund ci jàmm ak salaam dund ci am péex kenn du tooñ kenn du jalgati àq kenn xaw ñu dellu ci ndax sunu borom yàlla subhanahu wa taala bi nga xam ne moo bind jaam ñi xam ne mooy ki ko wàcc borom bi nga xam ne lépp loo xam ne lu làqu la ci asamaan suuf xam na ko xam loo xam ne bu leer nañ ñi la moo tax borom bi ñu wax ne alquran ne ki ko wàccee mooy ci xam fóot yi ci asamaan yi ak suuf yi qul anzalahu alladi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafuran rahima delloo ne ala ya'lamu man xalaq wa huwa al-latiful xabir xanaa nag xel nangu na ci bind xam la bind ndegem xel nangu na ci defar ak jumtukaay xam jumtukaay bi ba boole ko aw kayit woo xam ne daf lay wan yow bi nga xam ne jumtukaay bi tàbbi na ci sa loxo nan nga koy jëfandikoo te koo nga am xel mu ko yàlla saabam dégg ci la defal jumtukaay boobee kon xel am na bu baax a baax ki bind jaam yi wutal leen fu nekk te mooy diggante asamaan suuf mu xam leen bu baax ba lum leen tëralal ñu war caa jaar seen xel war caa dal bu baax a baax képp koo xam ne dangaa yaakaar ne njàngalem lislaam daa génnut li ñu wooye ash-sha'air ad-diniya julli ca jàkka ja dem Makka génne ay azaka wala mu jàpp ne njàngalem lislaam pas-pas dong moo ko tax a jóg diggante nit ki ak boroomam subhanahu wa taala nan lay bàyyee xel lu jëm ci àllaaxira ku yaakaar ne lislaam foofu rek la nekk sa dégg nax na la sa dégg itam war na la mbokk yi sunu borom yàlla subhanahu wa taala daa bind àddina wax ni mu ko bindee jaar-jaar yi nga xam ne bindam gi ci la jaar ni mu bindee àddina ci la jaar lépp mu leeral ko wax ni mu bindee asamaan wax fan ya wax ni mu bindee suuf wax fan ya wax itam lim def ci suuf loo xam ne day tax ñi nekk ci kaw suuf man fee nekk mën a jaamu seen borom subhanahu wa taala loolu lépp mu leeral ko ci alquran bi mu noppee itam mu yónni ay ndaw ñu indi ay firnde yu leer ndaw ya mu jox leen ay téere jox leen lu ñuy màndaxee ndax wax ya jub na wala ndax jëf ya dëng na wala jub na laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizan lu tax li yaquma annaasu bil qist ndax nit ñi mën a dund ci ak maandu alquran ji nga xam ne moom la ñuy jàng ba dégg ba cëg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla wax ne mooy seen royukaay am na jenn laay joo xam ne doon naa mi wet lool képp koo xam ne dangaa jiite kër ngay nafar laay jooju
koo xam ne dangaa jiite lu gën a yaatu kër moo xam ab quartier la moo xam ab gox la moo xam am réew la ngay nafar laay jooju bu baax ndax lee nga mën a dund ak waa kër ga mën a dund ak waa gox ba mën a dund ak waa réew ma jàmm ju ne bay borom bi subhanahu wa taala daa wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta faddan galiza alqalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fi al-amr fa idha azamta fatawakkal ala allah inna allaha yuhibbul mutawakkilin nee na ko nii nga dundee sa saxaaba yi te mooy nooy goo xam ne jur na yërëm leen nooy goo xam ne jur na ñeewante leen nooy goo xam ne jur na nga xër ci lépp lu leen di indil aw yiw loolee day yërmaande la ju bàyyi ko ci borom bi subhanahu wa taala fa bima rahmatin min allahi linta lahum baa googu dañuy wax ne baa u sababiya la mooy ci sababu yërmaande ju bàyyi ko ci yàlla ci nga doone nit ku nooy googee moo ko indil yërmaande jum yërëm xeet wi ba sax daana dugg ci ak julli am yéene julli ga gudd mu dégg jigéen joo xam ne doomam ma nga bootu ca ginnaawam di jooy mu gàttal julli ga te fekk moom ma nga woon ca kanam borom subhanahu wa taala yërmaande jooju bindeef yi doon dund ak moom romb nañ ci xam ko waaye mala yi sax dañ koo xamoon mala yi sax romb nañ xam ko waaye jamaadaat yi sax dañ koo xamoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ci ab tool boo xam ne ka ko moom ma nga bokk ca lansaaree mu jekki ba yàgg rek genn gëléem ne sëmm ci kanamam ak ay ronxooñ simboo ay ronxooñam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne ku moom gëléem gi xadis bu wér la ñu ne ko kenn ci lansaar yi moo ko moom ñu woo ko mu ñëw yonent yàlla Muhammad ne ko xanaa doo ragal yàlla ci sa gëléem gi moom day mi ngi may jàmbat di ma wax ne danga koy xiifal waaye di ma wax ne itam dangay ànd ak moom ci tukki yoo xam ne dangay tépparli rek tujiuhu wa tudibu daa di jël loxoom bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam daa di koy teg ci ginnaawu gëléem gi ak njaw maanaam fa tolloo ak gannaaw nopp yeeg ndegam yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la gëléem yëg ne lii ñu koy teg bu ñëwee ci moom jàmbat ko loola dana dañ fa kay fa ay doomi aadama ñeewante googu ak yërmaande jooju yow mi jiite kër gi na ko say doom xam ci yow ba mu ñu amee lenn lu leen jaaxal mbaa lenn lu leen di tiital mbaa lu leen di jaxase seen xel du nekk fenn duñ am fenn fu ñu yaakaar ab làqu fu dul ci yow rekk la ñuy fas yéene ñëw làqu si ndax xam nañ ëmbal goo leen ëmbal yërmaande mbokki jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Anas nee na liggéeyal naa ko këram fukki at yoo xam ne mosuma caa seetlu fenn fu ma gëdde mbaa fu ma dóore mbaa lu ma def mu naan ma lii de boo ko defoon neneen te fukki at du benn bis fukki at du ayu bis ñeewante googu nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax yàlla naan ñu ndaw lii ma yónni woon day am ngeen ci royukaay bu rafet laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana képp koo xam ne dangay jiite ak loo mën a jiite la gën a tuuti ba la gën a rëy na ngay bàyyi xel ci laay ji ñaareel bi suñu borom yàlla dàq na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tar ak dëgër xol ba tax mu ne ko noona day boo ko meloon saxaaba yi ak liñ lay bëgg-bëgg doo xool mukk sa kanam di gis kenn doo toog mukk kenn di la wër walaw kunta faddan galiza alqalbi lan faddu min hawlik loolu li koy firnde yonent yàlla Muhammad toog na ci jàkka ji di jàngale benn kaw ñëw xamul lii lu mu doon xamul ne ab néeg la xamul ne ab ëtt la moom gannaaw kaw la xamul dara daa ñëw rek daa di wax tubayam fas yéene tuur ndox saxaaba yi nga xam ne xam nañ lan mooy jàkka
daal di koy gëdd yonent yàlla Muhammad ne leen laa tusrimuhu bàyyi leen ko ba am ngaan waayam jeex bu leen ko dagg. ba mu noppee mu daal di wax benn saxaabi ne ko wutal ma baagum ndox nga sottil ma ko fee mu doon gaan waaye daal di woolu sax kaw boobu ba mu ñëw ci teewaayu saxaaba yi ko doon gëdd mu ne ko fii jàkka la lii jàkka la dañ koo liggéey ngir di ci tudd yàlla ak di fi julli loolu rek la ko wax. saa kaw boobee lu wax yàlla ma yërëm maa Muhammad dong yonent yàlla Muhammad daal di wax ne ko yaa ngi xatal lu yaatu de yërmaane yàlla yaatu na lool waaye li itteel foofu rek mooy yërmaane ji nga xam ne moom yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam daf koo làmba woon ci jamono ju nekk. borom bi nee na ko faafu anhum saxaaba yi bu ñu amee ak gàttañ lu bu ñu am ci sa àq bu amee kenn ci ñoom koo xam ne tooñaange daa bàyyi koo ci moom ñëw ci yow na nga leen jéggal faafu anhum na nga leen baal bul toppanteeg ñoom. bul yam ci loolu de ndax bu ñu la tooñee nga baal leen mën naa am ñu tooñ yàlla te soxla nga jéggalu leen yàlla wastaghfir lahum na nga leen di jéggalul suñu borom yàlla subhanahu wa taala ci waxtu rekk. bul yam ci loolu waaye del diisoog ñoom te moom day wax yu da daan wàcc ci moom waaye nag su wax yu wàccut mu doon mbindeef ne ñépp lu muy dugg lu nekk dana ca diisoo ak saxaaba ya laaj leen ci seen xalaat. def na ko Badr fa mu njëkk a wàcc kenn ci saxaaba yi moo ñëw ne ko waaw a hada makaanun anzalakahu Allah fala nataqaddamu wala nataaxar am huwa alxarbu walmakida waaw fii nga wàcc nii ndax day lu la yàlla wax wala mbirum guerre la rek ak pexe ak xalaat mu ne ko xalaat dong la de mu ne ko kon nag fii du ab barab fii du barab bu ñu war a wàcc nañ dem ba gën a jege noonu ndox mi. saxaaba boobee yonent yàlla Muhammad da ko fekk si kenn wax ànd ak moom keroog ba nga xamee ne itam Banu Qurayza ànd nañu mbooloo yu bëri yu bëggoon a dal ci kaw yonent yàlla Muhammad ca biir Madina sallallahu alayhi wa sallam bëgg Banu Qurayza génne seen loxo ci xeex bi mu woo ñaari saadi yi ne leen damaa bëgg ñu xool naka la ñuy def ba tàndarma yi ci dëkk bi ci biir Madina ñetteelu xaaj bi ñu féetale ko Banu Qurayza ñu seppi seen loxo ci xeex bi ñaari saada yooyu ne ko loolu de bu fekkee ne du wax yu xalaat dong la nun ba ñuy nekk ca ceet doga nga xam duñu ay jullit loo xam ne mas nañ koo jël di ko jox Banu Qurayza ci suñ tàndarma yi benn dañ leen caa berndeel mbaa mu doon loo xam ne ñoo leen ko may gannaaw nag yàlla daf noo teral lu génn ci cedd dugg ci lislaam kon duñ leen jox dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk si leen ca loolee. noona Uhud yonent yàlla Muhammad daa gént gu leer guy wane ne xeex ci biir dëkk bi moo gën waaye saxaaba ya nga xam ne ay waxambaane lañ fekke wuñu woon Badar te alxuraan wax na ca Badar lu rëy rëy ñoo nekk ci ay noppam naan ko danay génn buñ desee ci dëkk bi dañuy yaakaar ne dañoo ragal ba yonent yàlla Muhammad génn sol mbubu mu koŋam ñu ne ko mbaa dañ laa kii mën a déedéet ab yonent moom bu xasee jël mbubu mu koŋam ba teg ko ci boppa rek jeex na bu jëlee kaskam ba teg ko ci boppa jeex na loolu mooy fa ida azamta fa tawakkal ala allah mbokki jullit yi alquranul karim ab niitu la ab làmp la bu leer boo xam ne buñ ci doon dellu waxtu wu nekk danoonu dimbale lool képp koo xam ne yàlla daf laa natt nga jiite ak loo mën a jiite tàmbalee ko ci kër gaag quartier baag gox baag réew maag lépp tomb yi may waaj a wax nañ ci bàyyi xel mooy del jéllale tey jéggale Amr ibn Usman al-Makki nee na al-muru'atu at-taghafulu an zalalil ixwaan muru'a dëgg-dëgg buñ ko dee wax mooy bañu rus mooy nga yëg ne nit ñaa ngay def loo xam ne du la wàññi lu bari du yàq ba àgg ci di yàqal ñépp waaye ci yow rek lañ yem nga mel ni ku ko yëgut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne kenn ci ay soxnaam sennal na mbóotam mu ko waxoon yàlla xamal ko ne ko mbóot ma nga waxoon kenn ci sa soxna yi sennal na ko ba mu demee ba di ko wax da ko caa xamal leen du mooyu la ca des arafa baadahu wa arada an baad
wallahi kër gi nga yor bu fekkoon ne lépp ngay toppanteeg ñoom lépp léeg-léeg nga yëg sax ne am na loo joxe woon wecc da wa ñëwut bu dee lépp ngay topp bu dee yëg nga ko defoon nangam nga mel ne yëgoo ko dugg ci kër gi ndànk dem ba mu yàgg nga soog ko wane ko xam naa ne nangam day moom ku ko mënoon di bàyyi ak di ko moytu ñu jox la weccat nga di ko bañ a indi lépp day moom xam naa ne yooyu mooy tax nit ki mën a nekk ak doomi aadama yi bokk na ci yi nga xam ne day indi jàmm fu mën a doon rawatina ci am réew moo di ñi nga xam ne yàlla da leen a jox ay xam-xam jox leen ak njub ñooñee nga leen di jëfandikoo ñi yàlla jox xam-xam jox leen ak njub nga leen di jëfandikoo ñi nga xam ne am nañ xam-xam waaye amuñu ak njub ànd ak ndëng nañ lay sori nañu lay sori waxtu nekk ndax yàqal la dong la ñuy def Seydina Omar bi mu toogee ci xilaafa gi daa xoolan alquraan mooy ñi mokkal alquraan te xam alquraan ñu doon ay conseillers ñoom ñoo ko jege woon lool doon ay xejjam benn bis yonent Omar dem na ba xaj ci ab loxoom ba am ku muy nar a dóor kenn téye ko ne ko Omar xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin wa haada min al jaahiliin Omar ne teg fi mu taxaw ne ret ndax laaya ji li mu wax nit ñi bul jéem a am lu mat ci ñoom del jël aw des ci ñoom nit ñi képp koo xam ne da ngaa fas yéene di am ci ñoom lu mat doo ko am xudil afwa del jël aw des lépp lu baax dee leen ko digal wa amur bil urf waaye ñi la réere sa aq sa li ñuy wax ay droit ñooñu da nga leen dumóoyu du la yàqal dara ndax ku suñu borom yàlla àndal kooku kenn mënu koo daaneel wa a'rid anil jaahiliin defaral sa digganteeg sa borom na rafet waaye bokk na ci li nga xam da lay dimbale mooy képp koo xam ne yaa ngi koy def mu xëy def lu rafet na nga wane ne kii kat def na lu rafet ku def lu ñaaw na nga wane ne kii kat def na lu ñaaw ba ñoom ñaar yëg ne tolloowuñ ndax kat noonu la yàlla sa borom di doxale yàlla nee na ñii toggoo lu ñaaw bu yaakaar mukk ne dama leen di yemaleeg ñi def lu baax am xasiba alladina jtaraxu sayiaati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihati sawaun maxyaahum wa mamaatuhum loolu ku ko jortu la nga jortu ñaaw na loolu saa ama yaxkumuun loolu ñu bàyyi ci xel bu baax waaye itam ñi nga xam ne danga leen a dénk ay liggéey dee leen fuglu di xool ba xam la nga leen sant ña ngi koy def ca na nga ko santaane wala déet koo ca xam ne daa dëngal nga seppi loxoom génne ko koo xam ne daa jubal nag bu jaree sax nga yëkkatiwaat ko jàllalewaat ko ci meneen martaba mu gën a kawe nga def loolee dana la dimbale lool waaye itam mbir yi nga bañ cee demee ak yàkkamti mbir yi bul ci demee ak yàkkamti amal sago mooy nit bu ñuy wax nit dëgg-dëgg mooy nit ku am sago yonent yàlla Muhammad am na saxaabi bu mu xool ba yàgg mu ne ko yow de yaa ngi ñaari jikko yu yàlla bëgg lool muy al Asaj ibn Abdu Qays moom mu ne ko waaw ndax dañ ma koo mooñe wala man maa góorgóorlu ba yor ko mu ne ko dañ la koo mooñe mu ne ko lu mu doon mu ne ko alxilmu wa ta'anni yow dangaa lewet lool te itam dangaa teey lool te ñaar yooyu ñooy faral di ànd ku lewet koo gis rek ku teey lay doon mooy doo jékki-jékki rek ne sabax ci mbir ndax sabax joo def ju nekk rek léeg-léeg nga bëgg a génn te dana la xaw a jafe lool mbokki jullit di maa ngi fàttali sama bopp di fàttali képp koo xam ne suñu la fàttalee da nga fàttaliku ne moytu lépp loo xam ne musiba la lépp loo xam ne aw ay la moo gën a yomb tàbbi ci biir bëgg caa génn dañoo seetlu ci sunu réew mi ay tomb yoo xam ne doon na nuyoo bu yàgg-yàgg ñu bañ koo fay mu dem ba yàgg mu indi lam indi yooyee bokk na ca mooy diine léeg-léeg ñi nga xam ne dañoo nekk ci li ñuy wooye politique bi dañ koy faral di jëfandikoo te seen jubluwaaye du gëm ko waaye xam nañ ne population bi dañoo gëm lislaam gëm diine lool moo tax léeg-léeg sax laaya yi ñuy jàng ci seen kanam jubluwuñ ci lu may ñii day ñu xam diin la ñu ko bëgg lañ ña ko ca gëm te di ko wax alhamdulillah yàlla na sax ci ñoom waaye li may wax mooy di ko jëfandikoo ngir am la nga bëgg salla wa saama li amrin kaana yatlubuhu lamma qada al amra ma salla wa ma saama yaa ngay julli yaa ngay sol loo xam ne day dëppoo ak la julli ña di sol ngir daa am looy sàkk ba nga demee ba am ko nag tuddatoo loola loolu musiba la bokk na ca itam lii ñuy wax politique ñenn ñi def ko ab liggéey ku ci nekk ci ab liggéey ba amatoo ca la nga bëgg rek nga daal di
créer sa parti politique mbaa nga dugg ci parti politique mais def ko mu nekk ab liggéey boo xam ne wax dëgg yàlla indi nga ay jafe-jafe yoo xam ne yu rëy rëy la ñu bëree bëri lañ nekkoon daan ko liggéeyee bañ ca amul lañ bëgg dañoo mujj dem dugg ci ab parti mbaa ñu créer seen parti bopp. bokk na ci li doon nuyoo nga xam ne bàyyiwuñ ko woon xel mooy niñ déggee alxurriya moo baaxut liberté niñ ko déggee baaxut li ñuy wax maanaam xurriyatu taabir nga am liberté ci lu la neex wax ba tey niñ ko déggee baaxut wallahi booy diglu télé yi wala ngay seetaan télé yi mbay ngay diglu rajo yi da ngay yéemu da nga naan waaw ndax man ci réewum Sénégal laa nekk wala ndax man réewum jullit laa nekk ay activiste nekk fële ay syndicaliste nekk fële lu leen neex wax alxuraan jàngalewut noonu de yàlla nee na lu rafet sax boo amee waxin wu gën a rafet na nga bàyyi nam rafete xool na gën a rafet wa qul li ibaadi yaqulu lati hiya ahsan inna shaytaana yanzagu baynahum wax des koy nat wax baat bi arab dane kalaam boo ko maatee gis muy kilaam mooy ay jam-jam kalaam mooy ay wax léeg-léeg wax maanaam indil jafe-jafe doomu aadama nga dooroon ko jaay sax mu gën a wayef ci moom bokk na ci itam li nga xam ne mi ngi doon nuyoo te kenn fayu ko woon mooy rek ki ma juyool daal moom saabu noonu la koo xam ne bëgg maa moom jubluwaaye saabu noonu la boo xam ne damaa war a xeex ak moom moo ne am noonu day wàññiwut dara yàlla nee na yonent yàlla Muhammad man defal naa la ay noon man maa la ko defal waaye li ëpp solo mooy mënuñu laa wàcce yoon yi mënuñoo tee saa ndimbal ñëw ci yow wa kadalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika hadiya wa nasira nit ku baax day nangoo dégg ab noonu daa baax ci yow sax ndax da lay góorgóorlu rek da ngay mën a góorgóorlu li fekk moo noonu rek doo xam noo war a def waaye boo amee noonu daf lay dimbale waxtu wu nekk yaa ngi góorgóorlu fala tusmit bi al aada yàlla la bu ma saab noonu ree waaye nag ragal ko yàlla sax am na ko yàlla sax bari la ne ko lool suuratul mumtahina borom ne laa tattaxidu aduwwi wa aduwwakum awliya bu leen jàppee saa noonu yi ak seen noonu yi ñu nekk ay péete kon sob noonu góorgóorlu lu féeteeg sa borom yàlla rek du la wàññi dara noonu da ngay koy moytu humul adu faxdarahum waaye nag doo wax ne faw rek du ma ko am yàlla am ko du ma ko am yonent bi am ko ñu baax ñëpp am ko dax faaw nga am ko waaye yow continuer ci lu baax li nga nekkoon continuer ci li nga xam ne da nga cee nekkoon tamit lu baax du la wàññi dara wallahu a'lamu bi aadaikum lu mu tëjee laaya ja wa kafa billahi waliya wa kafa billahi nasira yàlla xam ne seen noonu yi waaye bu mu leen yàq bu mu leen wàññi dara yàlla moo doy péete yàlla moo doy ndimbal bokk na ci li nga xam ne yàgg naa xeeñ lool mooy asharasatu bi tamassuki bi sulta naasiyan anna dunya bi ma fiha ailatun ila alfana fadlan an alxuzuuz fiha wallahi nit da dut xalaat rek waaye àddina jëpp buñ ko dajale woon jox la ko ba nga àggal amagoo dara àddina jëpp laa wax nag bayuma dara ak li ci biir lépp buñ ko yëkkati woon jox la ko yow doomu aadama fa muy mujj ngay xool afara ayta in mattaanaahum sinin summa jaahum maa kaanu yuadun maa agna anhum maa kaanu yumattaun borom bi nee na xanaa da ngeen a xalaatu su ma leen joxoon àddina ngeen dëkk ci di bànneexu guddi di bànneexu bëccëg li lay upp nekk lu sedd li ngay naan doon lu sedd li ngay nekk lu neex ba bis nga ne sërëx ci kàmbu bàmmeel la nga doon dund lépp wañ du la jëriñ dara maa agna anhum maa kaanu yumattaun àddina jërul xeex yàlla xam na ko àddina jërul xeex yàlla xam na ko àddina laafam yow moo ko gën a diis fa yàlla subhanahu wa taala àddina laafam yow moo ko gën a diis àddina xam nga lu ko tax a jóg mooy nga def ko jumtukaay ngir am alaxira yaa qawmi innama hadihi alxayatu dunya mataa wa inna alaxirata hiya daarul qaraar fii du dara ana firawna ana haamaana ana qaaruuna dem nañ déggatoo ci kenn ñaata maas ñoo fi jaaroon borom bi faagaagal leen wa kam ahlakna min qablihim min qarn hal tuhissu minhum min ahad ndax yaa ngi ciy déggati kenn aw tasma'u lahum rikza bis bu set ñu koy jàng ci alquran addina mbokki jullit yi woyof na tooy alaxira dis gan borom bi nee na yéen day ak ngeen a bëgg addina bal tuhibbuna al aajila wa tadharuna al axira alaxira moom fii ngeen ko tënk doo ci gis kenn kuy waajal alaxira ba mu jaral ko muy rayante waaye addina rek bal tuhibbuna al aajila bal yuhibbuna al aajila wa yadharuna waraahum yawman thaqila yéen a ngi bàyyi ci seen kanam bis boo xam ne bu dis gann la
mbokki jullit yi nañu dellu si waat suñu xel mbokki jullit yi ku ma sañ a wax nañ dellu si waat suñu xel yi nañ dellu si waat suñu xel yi xam ne ay jullit lañu xam ne àddina lépp ab fleur la ko yàlla tuddee zahratal hayaat dunya yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day ni mu dundee àddina ba xëy génn àddina loolu rek mooy aw dundiin dund goo xam ne sëriñ bi lépp a barkeel dund goo xam ne keroog bi ngay mujj aj ak gi nga mujj aj lu mat fukki junni saxaaba wër nañ la ñoo xam ñëpp yaa leen defar ñëpp yaa leen defar kenn ku ci nekk mbar naa yor am réew loolee mooy mission bi nga xam ne moom la doomu aadama war a bàyyi xel ci waxtu wu nekk mbokki jullit yi nañu ñaan yàlla mu indil nu jàmm naam wallahi am na loolu ku ko ñàkk rek ku koy xam gis nga sa dégg gi li fekk yaa ngi koy am doo ci bàyyi xel waaye boo xëyee tëx ci ngay soog a xam dëgg xéewalu dégg gis nga gis li fekk yaa ngi koy am doo ci bàyyi xel waaye boo xëyee silmaxa rek ci nga xam ne gis ndekete kenn mënu ko ñàkk wér gi yaram soo ko amee doo ci bàyyi xel waaye boo xëyee ñàkk ko tawat ne laaj ñëpp di liggéeyee nga des ca kër ga ci nga xam ne ndekete wér rek ay lu mënta ñàkk waaye jàmm xoolal diggante su gàtt si ñu dund rek liñ fi dund jaxasoo ci ay xel jaxasoo ci ay xalaat mbokk yi jàmm rek moo jig am réew moo nu jig fii ci àddina moo nu jig alaxira yàlla bokk na ci turam yi assalaam yàlla bokk na ci ay turam al mu'min loolu day tekki jàmm ni mu amee solo kon nag jépp kàddu goo xam ne su ko nit waxee mu indil nit ñi jàmm jépp jëf joo xam ne boo ko defee mu indil ñi jàmm bépp xalaat boo xam ne boo ko génnee mu indil ñi jàmm loolee bul ko denc jamonoy fitna bu kenn wax kàddu guy gën a taal fitna ndax fitna kat du dal ca ña nga xam ne ñoo ko sooke dong wattaqu fitna laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa alquran loolu moo wax ne ci jàng dañ koy jàng dañu bàyyi xel moytu leen fitna joo xam ne bu agsee day yóbbaale sax ñoo xam seen yu nekku ci ka doon jàngi ca école ba sax ab bal bàyyi kooku foo xam ne xamul fu mu bàyyi ko ka ne woon ci place am sax di liggéey bal bàyyi kooku foo xam ne xamul place lu tax laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa yàlla na nu yàlla may jàmm yàlla na nu yàlla sa borom yokk jàmm lépp loo xam ne nar naa indi aw ay ci réew mi yàlla na ko yàlla sa borom fanq yàlla na yàlla may jàmmi addina may ñu jàmmi alaxira yàlla delloo si xel yi yàlla delloo si xel yi ba nit ñi gis loo xam ne lu leer nañ ñi li tax ñu xam jàmm ni mu amee solo lay doon wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin